ma dof maay ah fatu wala awal gi wa ma safa ma jaay sunu jaay maaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp maa ngi leen di ziar tubaar fakàlla fan lañ nekk tey fii ci Jama TV émission li ci ngéwél gi chaque jour rek dama leen koy fàttali tey nag kan laa invité ak kan laa dalal su ma nee Khadija teg ci Waly Faramareen bu mag bi tubaar fakàlla ñëpp dañuy bëgg waaye nag laaw la ket su ma nee Jibril ñu ne kan ma ne loo tarkàlla borom mbuuru macha allah fa tubaarikàlla may nuyu kilifa diine yëpp macha allah di nuyu tarixa murid yi Tijaan yi ak Laayeen yi ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi seetaan tey fi nga xamante ne plateau émission li ci ngéwél gi la ma dalal Khadija bu Waly dalal Jibril tubaar fakàlla loo borom mbuur maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare Khadija. waaw Thiara Géwél ñoo ngi lay fay di nuyu waa Sénégal di nuyu àdduna yëpp di leen kontaane di leen bëggee di leen wax tey ñoo ngi ci émission bi waaw di wax ñëpp nañ ñu bàyyi xel déglu ñu man la Khadija bu Waly waaw maa ngi gërëm Sénégal yi yëpp nag. Jibril maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. asalaamaaleykum Thiara yow mi nga xamante ni baax nga ba fu baax yegg professionnalisme nga wane ci dëkk bi rafet na. avant tout di la ko laalal. di dellu di nuyu mbokk Sénégal mbokk diaspora nga xam ñëpp ñu ngi suivre. partout su ma waree am émission rawatina Disa Faramareen mi nga xamante ni. du dul waareen ñoru ko. mooy jigéen bu am jom di ndaanaan mu ànd ak moom ci plateau bi. di leen jaajëfal di leen gërëm bu baax a baax Sénégal ñëpp nag. ndeysaan Jibril Khadija ko xam-xam ko Waly nga daan ne Khadija bi nga xamante ne nii lu dul Waly ñor ko macha allah fa tubaarikàlla bandi ki wala fii ci plateau Jama TV tey nag waxtaan bi nekkul loo xamante ne ay sabar la nekkul loo xamante ne ay musique la nekkul loo xam ne raj-raj la dama indiwaat Khadija bu Waly ak Jibril ñu toog fii lan la ñu war a mën a waxtaane tey Waly lan moo ñu tax a toog ci plateau bi Waly Seck ne na day bàyyi way lan moo ñu tax a toog ci plateau bi Waly si lan la toog ak lan moo tax ak fan la teg ne damay bàyyi way Jibril Waly nekk seen nit nekk seen xarit nekk seen lépp parce que Khadija bu Waly jeexal na ay wax mu ànd ak Jibril Waly Seck toog ci plateau àdduna bi yëpp di ko seetaan ndax nag avant tout dama koy jaale yaayam jooju macha allah fa tubaarikàlla yàlla na ko tëddoo jàmm ak magam jooju moomi dani Waly bul bàyyi nekkal ci li nga nekk àdduna amul solo te xaj na lii yàlla def ni sax day nekk sa cangat di courage gëmal sa bopp ni nga ko gëmee woon defalu la neex defalu la sax xale yi ñoo la bëgg Jibril ma daal di ñëw ci yow ndax Waly nee na day bàyyi way fan la teg loolu waaw Waly moom su ma koy wax sax sama xol lay tooy ndax Waly ndeysaan daanaka kuy sénégalais kuy jullit da nga ko war a bëgg ndax social yu muy def Waly man déggaguma ci gémmiñam mun day bàyyi way dama dégg rumeur yi ak nit ñi rek mais képp kuy sénégalais toogoo dégg kilifa gi moom en tant que tel mu ni man damay bàyyi way waaye Waly tey jii nii bu bëggoon sax bàyyi way nit ñi duñ ko ci bàyyi. dëgg la parce que as tout lu mu am ci way mu koy bokk ak doomu aadama yëpp ndax Waly da nga koy xool Waly niveau international national Waly lekkul bàyyi kenn dundul bàyyi kenn te lépp nag ci way bi bu jógee concert dañuy dégg beneen xeetu social bu Waly di def di dimbali néew di doole ci Sénégal te it gars yi dañ naan xale Waly yi mais naa la yëgal leen de waa Waly yi ak mère Waly yi toog ci kër yi ñoo gën a Waly bëgg Waly foofu parce que dañ koy enjoy di toog ay circonstances ñuy toog di ko déglu di kontaan da ngay gis mag bu ni bërëb baaraam bay ba daaneel boo ko xoolee musique Waly lay dégg comme Waly dafa bokk ci askan bi dëgg la Waly dafa bokk ci ñi nga xamante ni ci facteur de développement réew mi ci la bokk moo taxit bu ma ko déggulee damaa kontaan xam naa dugg ci yooyu ndeysaan Khadija lan moo indi Khady bu Waly waa Thiaré maa ngi lay ziaraat di la gërëm di gërëm sama soppe bi ñu koy wax Waly Ballago Seck waa di gërëm sama yaay booy Mère Aïda Saliou di gërëm nu mu tuddati di nuyu Salimata Gueye sama doomu baay waa di nuyu xale yëpp di leen ziar waaw sama bëgg Waly nag jógewul si lenn ci sama problème personnel la jóge waaw ndax ku nekk xam na ne problème xejul si doomu aadama waaw ma xawoon a nekk ci ay jafe-jafe tuuti nag ma xawoon a wéet nag yàlla def ma jékki rek xam nga rek ma génn ma ne xaaral ma dem jëndi ji benn téléphone bi ma demee jëndi téléphone nag duma ko fàtte mukk benn LG gain bi jaay ma ko ba pare ne ma Khady doo ci def ay son daaw ma sax déglu musique ndeysaan ma ne ko pourquoi pas mu ne ma ban son nga ciy def ma ne ko man de son Waly laa ci bëgg a def ndeysaan mu sigi xool ma ne ma son Waly ma ne ko waaw te yàlla xam ne sax jamono boobu daaw ma déglu Waly
ndeysaan ndax man musique daal nekkul woon sama jëmukaay. ndeysaan Khady fi la Wally fekk parce que su ma déggee say parole bi ngay déglu Wally dala fekk ci ay problème yooyu nu mu demee woon ak lan moo taxoon nga nekk ci problème problème yi waaw problème ñëpp a ciy jaar. te sëy moom bakkan la fu ko yàlla yemale rek. fa la dëgg la dëgg la. waaw ma jóge woon ci loolu nag xaw am déception ndax sama divorce ak sama décès papa mun naa ne 18 jours la am matul sax 21 mois. ndeysaan affaire bi xaw ma choqué nag. ma boolee divorce bi ak décès papa bi. waaw affaire bi xaw ma choqué ndax sama papa dafa nekkoon sama xarit. ndeysaan waaw mais nag mun naa ne Wally moo ma ci génne. donte gisuma ko woon jamono yooyu. waaw bi ma gaañ bi defalee son bi nag. moo wéetoon sama néeg sama sœur laa nekkaloon sax du bëgg sa xale yi dérangement danaan doom yi génne leen ngeen bàyyi ko mu dallu mais yàlla def jamono boobu li may yëg maag yàlla rek ñoo ko xam. ndeysaan après ma commencé déglu son yi su ma nekkee ci biir néeg bi déglu caare yàlla xam ne dama jékki ba dama fàtte lépp ci àdduna. ma fàtte lépp ndax Wally Ballago Seck ma di ko ci gërëm nag di ko ci sant. sama bëgg Wally du taxawaalu du bëgg lu neexul yàlla du dara cofeel la bu ma am ci moom bu yàlla def sama diggante ak moom. waaw ñi comprendre nag comprendre ñu mais sama jóge bëgg Wally ci foofu la jóge macha allah. sa bëgg Wally ci foofu la jógee nga nekk ci ay problème di déglu son Wally di ko enjoy dem ba nga xamante ne ni fàtte nga lépp lu nekkoon ci problème. fàtte nga lépp loo xamante ne ni yaa ngi ko doon dund ci métti ngir son Wally yooyu. ma lay laaj Khady ba xam yow ak Wally jot ngeen xamante. wala jot ngeen gisante wala yéen a ngi jot a toog wala Wally am na benn kii boo xamante ne xam na ne man am naa benn nit bu nekk géejewaay boo xamante ne man rek lay bëggee damay xeex ngir moom damay xuloo ngir moom damay fayit ngir moom parce que man leer na ma ne Wally jaral na la lu ne. wallaay ndeysaan waaw yàlla defagul nag ñu toog. ndeysaan mais fu mu nekk fekk naa ko fa. fu mu mënti nekk rek fekk naa ko fa mu gis ma mu bañ maa gis mu dégg ma mu bañ maa dégg. waaw ba ci concert am yi Mbuur ak Kees ak yëpp yàlla boole na ma nag staffam bi yëpp macha allah. ñoom Diop Framaren ñoom Fallou Kolobane Salimata Gueye mi ngi may dégg. ci concert Mbour bu mujj nañu déggante par téléphone. gars yëpp macha allah damay déggante ak ñoom. comme Wally na temps bariwul duñu toog nii waxtaan mais xam naa daal staff yëpp maa ngi déggante ak moom. macha allah xale yi ma àndal ubbi nañu créé nañu benn groupe bu ñuy wax Framaren international. yeneen xale yi def nañ Framaren 221. au passage mooy nuyu suñu présidente Mame Diarra Bousso. moo nekk présidente Framaren international beneen groupe bi xale yi yor tamit macha allah ñoom tamit ñu jiital ma ndax sama bëgg Wally ak sonn bi may sonn si Wally waaw ndax Wally rek bëgg ko rek coono la macha allah mais mbégte la bànneex la ndax ñun ñoo ko taamu waaw fu nekk laay dem partout ndax Wally Seck barki démb laa jógee Mbour jeudi ñu maree na ma ndax Wally dama fa def 4 jours samedi bi tamit ñu maree laatal ma beneen soirée ma toogaat xaaraat ko démb si guddi laa ñëw yàlla xam ne dama sonn sax mais ku ma wol ci Wally damay jóg ndax maa ngi sonn ci moom ci côté bu nekk ndax loolu si loolu lay dox nga ni ma bandi géwél saa yu ma woowee ci Wally damay ñëw may gërëm tamit sama invitation bi nga xamante ne nii mu ngi jógee ba Mbour lépp nag muy yow parce que bi ma la waxee xalaatoo kenn ku dul moom sa xel demul ci kenn ku dul moom parce que leer na la ne ni nga mel ci Wally noonu la mel ci Wally comme ça li ma wax Khadija rek sa bëgg Wally ak sa topp Wally ak sa yëg-yëg ci Wally nan nga ko dundee ak nan moo tax nga am yëg-yëg ci Wally waaw c'est que yëg-yëg ci Wally bi mu gën a am au profond bu bëggee dégg-dëgg sama jigéen Khadija maa ngi moom ay seex lañ ay seex dëgg lañ noonu lañ ñuy woowee ay seex lañ nit ñi sax dañuy mere ndax suñu ànd wallaay ndeysaan mu bëgg Wally bëgg Wally bi nga xamante boo ko bëggee nax sax ci Wally nga koy jaaree ndeysaan te man ma di ménagère ci Petite Côte bi ñëpp xam ma Mbour da ngay dégg ñu ne l'enfant chéri de la Petite Côte Petite Côte bi rek ma ñor loolu ménagère nag bu ñu xam foofu macha allah di liggéey ci musique milieu showbiz dëgg la mais Khadija mi programme boo ko tuddee def disa bu Wally sax programme bi mu narut a fees mais Wally boobu bokk ci disa bi day tax programme bi fees ndeysaan mariage ba pare nag du tax ma gën a am cofeel ci Wally boo xoolee ña muy àndal xeebuñu kenn El Capo mi ngay dégg Diop kii di Bayla kii di Sow surtout Diop Framaren xeebuñu benn doomu aadama da nga leen di bëgg boo gisee da nga leen di bëgg ndax Wally Seck ndax social bu ñuy doxee dañuy ñëw sama kër tout le temps soirée Wally bu ñu jugee programme Kaolack wala Gambie sama kër la ñuy installé mais ni ñuy doxalee ak nañuy dundee ak dijaam yi da ngay am envie bëgg Wally bëgg Wally bi dëgg-dëgg nag ci dijaam yi la jugee Khadija bu Wally mi nga xamante ne tëgg na ñaari programme yi nga xamante ne biir Saly lépp bu defee déjà Wally ma def promo bi sama soirée day fees te mi ngi waajaat soirée bu rëy bi nga xamante ni Assane Sène lañ koy wax
chanteur de la Petite Côte xale bu dàq way ci Petite Côte bi Assane Sène nga xamante ni staff Wally Seck bi ñoo ko bëggal seen bopp ni ko dinañ la booleeg Wally ba woo Benjamin wax ak moom ci wàllum Assane Sène dëgg la kon déjà mi moo nar a tëgg programme boobu tuddee ko Wally dëgg la kon Faramaren bépp bu nekk Mbour dañ koy préparé dëgg la ndax Wally Seck kon déjà cofelam ci Wally man su ma ko bëggee nax teg dil ci Wally laa koy jaaree ndeysaan mais loolu nag da ngay dem ba xool xam ne lii du hasard du hasard billaay du hasard ndeysaan du hasard du xaalis du dara mooy paasal boppam dagg yitte boppam dem ndax Wally ndeysaan bu dee jooy sax mën nga koo naxee Wally billaay walaay taalaay lu ma lay wax du ay caaxaan tele taxul lay dëgg la dëgg la kon kii genre yi la Mariasine may sa biigi bu giseek moom loolu rek la ma deseel ci àdduna Mariasine kontaan naa ci moom loolu mais bu wooyee Khadija ñoom ñaan ñu toog benn 30 minutes moom loolu rek la ma deseel ci àdduna Khadija parce que ki la bëgg nag moo la sonal te ki la bañ dalaa noppal te Olof Njaay nee na tubaar fa kàlla kenn amatul temps pour di daw ci kaw kenn wala kenn amatul jot pour di daw ci kaw kenn mais Khady léppam Mariasine la léppam xale bi la léppam Wally la Wally ki la bëgg dalaa sonal te Khadija dalaa bëgg Khadija nga bëgg Wally ba àdduna bi yëpp xam ne Khadija bëgg na Wally nga am yëg-yëg ci Wally ba àdduna bi yëpp allo oui allo allo sëñ bi maa ngi lay ziar maa ngi lay bëggee ça va bien alhamdulilah. ça va noo tudd ak fay wootee man Ibrahima laa tudd. Ibrahima Khalilulaay maa ngi ziar bu wér a wér maa ngi delloo ziar. fooy wootee man maa ngi wootee ba Sandiara Mbour. yaa ngi wootee Mbour Sandiara waaw. ok plateau baa ngi noonu koo soxla woon ci plateau bi Khady wala Londaab waa Khady Gueye. Khady Bey Gueye Ndiora Ibrahima nuyu naa la ziar naa la Faramaren bu mag bi sama xale yi. ça va bien Khady. noo def. maa ngi si jàmm bu baax. kontaan naa ci woote bi. maa ngi gën a kontaan. naka Mbour. alhamdulilah. lépp jàmm. jàmm bëri gi. alhamdulilah ñooñu tamit ay xale yu bëgg Wally lañ macha allah. ndeysaan Ibrahima ñu dalal Khady tey fii ci plateau Jama TV ngeen nekk ay doomam nekk ay xaritam nga jël sa téléphone woo ko lan nga ñu mën a wax ci Khady ci bëgg Walleem. non Khady vraiment moom dafa bëgg Wally moom. ndeysaan man yàgguma kaa xam nag mais moo ko xamee ba léegi vraiment ci Wally laa ko xamee moom. ndeysaan billaahi nekk na ko bu baax moom ko yaatu. ndeysaan yow it kenn gënu la mu ne ko yow it kenn gënu la dama koy ñaanal rek mu gudd fan ak wér. amin waaye amin yàlla boole ñu ko amin waaye maag maar Mariasine. ndeysaan incha allah incha allah ndeysaan kontaan nañ ci Ibrahima kontaan naa macha allah. Faramaren bu mag bi kooku day jóge ba Mbour di ñëw ci programme yi Dakar. ndeysaan barki Dembo Ndiaye rek réunion bi sama kër ñëw nañ Faramaren yi. ndeysaan ndax moom sama kër lañ def siège bi macha allah. xale yu baax waaw mi ngi noonu mais kenn du nag sama présidente Soxna Diarra ndax man maay présidente organisation mais Soxna Diarra mooy présidente pour le groupe bi. Khady nga topp benn nit di ko liggéeyal ba dem ba di def ay sées sa kër di dem bay woote ay réunion di dem ba Mbour macha allah fépp ñëpp bëgg la di fa jógee di ñëw réunion te xamoo Faramaren bi topp ko di ko liggéeyal est-ce que jotul le temps pour nga xamanteeg Wally Seck. waa caare lu jot yomb. ndax Diop bi may xam Diop Faramaren le président transporteur des camions. programme la ma xamee gis ma ni may def ak samay démarches. ndeysaan yàlla def ma dugg Vogue c'est la première fois ma dugg Vogue jour boobu su ma ne la bi may topp Wally du ma dem boîte xaw ma ko. ndeysaan mais Wally daf ma jaral lu ne ba mu des jaay sama ngor. dëgg la. bi ma demee Vogue nag après soirée bi jeex ma taxaw pour jël taxi ñibbisi Diop gis ma mu ne ma soxna Khady ma gis mu ne ma dangaa ñëw ma ne ko waa koo ànd ma ne ko man kese maa ànd. mu ne ma non kaay dugg sama oto ma yóbbaale la muy sama mag bu baax maa ngi koy ziar di ko nuyu au passage. ñu dugg ci oto bi mu taal oto bi ñuy ñibbi mu ne ma Khady lenn rek laa bëgg teg la loxo ñu ànd liggéey. ndax femme brave nga nangu nga liggéey bëgg nga Wally. te man ku bëgg Wally bëgg naa la te dama lay suivre nag ci événement yi tax yàlla xam na ne bàyyi ma ko woon sa xel. muy Diop macha allah moom tamit mu boole ma ak ñoom Bayla Diallo. ñoom Sow ñoom ñëpp macha allah maa leen di gërëm ñoom ñëpp tamit ñoom ñëpp jàpp nañ si. waaw même Mariasine gisaguma mais kontaan naa ndax ñoom ñëpp ñu ngi may pousse di ma dooleel. ndeysaan macha allah kontaan naa si loolu Khady wax noonu. nga xamante ne dafa nekk lu doy waar. parce que dem ci soirée nit di ko liggéeyal chaque jour nekk benn genre estafam boo xamante ne ñëpp ràññee nañ la ci bëggam ñëpp ràññee nañ la ci fonk ko ñëpp ràññee nañ la ci ni nga mel ci moom te yéen ñaar mosoo leen a gisante est-ce que loolu amati la ci Sénégal wala amati la ci àdduna bi. loolu mooy mbëggeel gu dëgg sans tricherie
nu mu naan un amour pas comme les autres. dëgg la. su mu nee un amour pas comme les autres. mën nañu ko définir un amour pur et dur plus pur que dire qu'une aventure. dans un monde aussi pur et dur. dëgg la. moom la Khadija di dund ak Maria Yacine Meissa Bigué. ndeysaan. mais nag lu nga wax dëgg la il est temps. il est temps nag képp ku jot ci message yi. nga wan ko waale ñu xamante ko ne jege Khadija xam ni Khadija. parce que da ko war a xam. Khadija ñëwul pour buuxante pour dara. dafa bàyyi lépp te yàlla tax. bëgg dafa bëgg Maria Yacine di ko liggéey nag liggéey bu mucc ayib. macha allah. parce que maa ngi ak ay xarit mbuur ñu ngi ma doon message sànq. ki ci mel ni ki nga xamante ne jantal Mara. mooy Sow. Sow jantal Mara borom Tiwaawoon. borom Sali actuellement ànd ak Momo. le PDG ñoom ñëpp xam nañ affaire yi nu mu demee parce que ku nekk Sali ku di artiste rek ñoom ñoo la jàppale. dëgg la te message nañu ne na pare nañ surtout Sow jantal Mara pare nañ pour jàppale Disa Faramaren ci lépp lu muy yëngu. macha allah soo yàlla na sa jàmm yàgg. ndeysaan. gis nañ ñu ngay def ci Petite Côte bi. beneen bi mooy lan Maria Yacine il est temps mu gis ko. parce que ñun ñu ngi ànd ak ñëpp moom présenté ak Diop bay la ñoom El Capo ñëpp staff bi. ndeysaan. le 25 sama kër lañ dal. résidence Calabas à Saly ñax-ñaxal. sama kër lañ dal. nekk fa nekkin bu rafet social bu rafet la ñuy dund. gars yi dégg daaj. bu ñu gisee déjà dañuy kontaan. kon donc man dama gis ni kii moo bëgg Maria Yacine sans tricherie sans gis leen ma. parce que bu doon sans tricherie wala gis leen ma buzz yomb na mën na dem ci seen Wally Seck xam-xam lu ñu ne déjà moo kii nii affaire yi daw mais déedéet lépp lu mu ko def. yëg-yëg la. yëg-yëg la liggéey bu ànd ak qualité quantité ak capacité. liggéey bu doy waar lay liggéeyal Maria Yacine Meissa Bigué. parce que Sali muy feneen ak feneen déjà bu fa demee boo waxee tur bi da nga koy dàqantaleeg bu Wally Seck. kon loolu dafa neex loolu dafa neex. ndeysaan doguma la sama sœur bi ma bokkoon ndey ak baay dafa jékki woo ma téléphone fekk ndeysaan sama benn animateur di ma bàkk muy maa ngi koy gërëm moom tamit maa ngi koy nuyu tamit Cissé bu Wally. Cissé waaw macha allah njarmeew kenn du moom. ndeysaan mu may tagg nag di ma taggee ci Wally sama sœur bi woo ma ne ma mais Khadija yow suñu sant bi réeral nga ko de. sama santu pap rek sama santu maam bi doo ñu ko jox. ma ne ko man daal lu ma nit di woowee te neew ma. Khadija bu Wally Faramaren bu bëgg dem fi mais sama sant sax dafa réer te xam nga sama sant bi dafa neex Guèye Ndiora. waaw ma war a kii sekkee ni ma jël sama tur jaay ko sekkee ni loolu bëgg la Khady Wally nekk ci ay problème nekk ci ay jafe-jafe parce que man dama naan Wally képp kum defal lu baax rek en général lu bon nga koy fayee te du def lu baax mu ko ba am ci jërëjëf te chaque jour ci la dëkk Maria Yacine chaque jour mu ngi dëkk ci di def lu baax léeg-léeg mu may nit dara mu xëy suba di ko xas wala mu may nit dara suba mu xëy naan Wally lii wala mu may nit dara mu xëy suba naan Wally lee nan ngeen dundee loolu yéen Faramaren yi ngeen xam ne Wally rek ngeen bëgg. waa xam nga suñu bëgg Wally moom bi ñu dem man ci sama bopp laa koy njëkkee. sama bëgg Wally dama dem ba dama nuroog moom ci ko. ndeysaan ndax boo weexee donc boo defee bul gestu. dëgg la boo bëggee yàlla fay la boo defee bul gestu. dëgg la te loolu yëpp dama ko jàngi ci Wally. mu nekk ci man ma bëgg ko te yàlla tax jukko yu bëri mu nekk ci man ma gis ko ci moom. Wally doo ko gis mu tontu kenn. waaw su defee ba pare gestuwul ki mu jox. mën na yëkkati oto may la wala mu yëkkati téléphone may la du xam sax ban marque la may. ndeysaan loolu ma dégg ñu ne Thiat Seck dafa tuddee Wally doom. waaw maa ngi koy dégg ndax foog naa ne. fii tey dina metti de. sama doomu ndey moo ma ko wax. comme ñoom xam nañ ma si sama bëgg Wally. ndeysaan ñu woo ma ne ma Khadija yëg nga ne tuddee nañ la doom. loolu sax lañ ma wax Khadija yëg nga ne tuddee nañ la doom ma ne ko kookan la ñu ne ma Thiat Seck da leen a tuddee doom ma ne ñu ne ma tuddee na ko Wally ma ne ko loolu sant yàlla la. Wally ku ko tuddee doom da nga ko fay borom. Wally ku wax si moom lu rafet da nga ko fay borom. koo xamante ne ba mu commencé ba tey mënoon na ne Thione Seck mooy sama papa Diaga mooy sama yaay. mais doxew ko waxew ko. ndax am na fu mu jaar ndax papa Thione tette na ko ndax dama leen yàgg suivre. waaw te yar na ko ci qualité yoo xamante ne mu ngi koy doxal ba léegi. Wally du jéggi yoon nii rek la mën a mel. su menee leneen dañ ko koy laaj macha allah ma koy jàllawaat encore une fois suñu yaay ji fi dëddu yàggul. di ko jaale moom mi bu baax. xam ne naqar bi dañ ko bokk ak moom. ndax keroog suñu téléphone yi toj na. ci appel yi ci woote yi yu kenn xamul te boobu ndeysaan ñoo ngi ci émotion boo xamante ne mënuñu ko wax mais il faut ñu wuy jaamu yàlla yi. waaw man daal li may wax na avancé continuer li muy def ndax maar loo ko digal pour def ko da nga ko ciy fekk. dëgg la ndax don la bu nekk ci moom. dëgg la waaw ñu ngi koy sant nag di ko gërëm man moom sama bëgg du tricher du dara dama ko bëgg te yàlla tax macha allah ñu ne Khady comme ça li mu ko waxee ne Thiat Seck bi mu jëlee Wally Seck tuddee ko doom parce que nag àdduna amul solo te nag yàlla rek moom moo dul juum tubaar fakkaala Seck saala tubee ma dem ba yoro nga yëkkati nag Wally tuddee ko doom nit njaay cooyu ak ay noppam ki la tuddee doom bañu la ki la yóbbu màkka bañu la wante yaakaar naa tamit ki nga xamante ne nii tubaar fakkaala dana la génnal ci seen
sedd bi nga ñëw toog fii ñu bokk ñun ñaar yaakaar naa ne bañu la erreur moo amoon te reconnaître nga erreur bi nangu nga erreur bi yëkkati nit njaay cooyu ak ay noppam tudde ko Wally Seck lan ngay wax Thiat foofu waaw Thiat Seck da di artiste bu mag nekkul artiste bu ndaw ci way li la ndeysaan te boo ko xoolee Thiat Seck ni muy waxee nga xam ni ku dëggu la erreur nag mu ta am bilaay dëgg la communication képp kuy communiquer li nga juum ku caméra de team nga tiim micro rek wax dëgg fa yàlla juróom sa rawaxaanu jumb nañoo ñëw ndeysaan waaw kay léegi nag erreur am na mais moom góor la garmi la mu réparé erreur bi erreur nag na mu ko réparé dafa doon li nga xamante ni muy mariage ak képp kuy faramaaren ndeysaan wax dëgg fa yàlla concert u Thiat Seck sax Thiat Seck gisa fermé nañ ko war a def kon Wally nu mu koy defee ci parce que tuddee la doom dafa doon lu extraordinaire kon deselatu ko dara tuddee doom kenn du ko tëkkaleeg may oto may kër may xaalis ak loolu tuddee doom dafa garaaw nit kenn lañ la tuddee mariage may sa biigee maar muy Wally waaw kon nag léegi yéen ñi nga xamante ne waxkat yi ñi tëw a noppi ñuy dugg ci diggante Thiat ak Wally mag la bu doon wax ak rakkam def mag la bu doon wax ak rakkam juum te mariage na may sa biige dékku na lépp mariage nangu na lépp day jéggale day jéggalaate ndax Cheikh Ibra rek la yaakaar Amadou Ndiaye Sere Ndiaye bi dem jëbee nga càngaay kur jégg bi laal la faal yow koo baalul ku ne barki Cheikh Ibra da nga koy baal parce que Cheikh Ibra rek nga gëm te lu la waaye naxee ci Cheikh Ibra da nga koy nangu Thiat jaadi yëkkati doomam tuddee la ko jël ñëpp bàyyi leen te dégg naa ñu ne sax Thiat bi jabar ji ëmbee dafa taxaw ne xale bi bu dee jigéen jaaga la koy tuddee bu dee góor Wally la koy tuddee yàlla def li nga xamante ne yàlla moom la mën a leeral mu jël xale bi mu doon góor mu ne tuf ne Wally te bi mu koy tuddee Wally waxu ko dara man damaa jékkee-jékki rek gis ñu estati ma ni Wally li ñu ne Thiat moo doon tudd Wally la tuddee doom ji sénégalais yi bàyyi leen ñaar ñoo xamante ne def nañ nii il faut ngeen def leen nii te Thiat nag dafa bëgg Wally loolu leer na ma te Khadija xam naa Faramareen yi barke Cheikhul Khadim ni Wally mel ñoom noonu lañ mel amuñu xolu kiñaan parce que ki ñu àndal amuñu xolu kiñaan léegi nag ma bëgg nga wax ak sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi leen di seetaan ci diggante Thiat ak Wally mu nekk loo xamante ne dafa war a jeex waaw dafa war a jeex ndax ñun Faramareen duñ jàpp dara ndeysaan te ñun luñ la mere soo amee foo teg suñu waykat bi rek dañuy kontaan luñ la mere loo wax ci Wally tey ñu mere la ko suba boo ko rectifié laa la wax dañ lay gën a bëgg te tey la ko Faramareen di gën a bëgg keroog bi ma yëgee information bi ma jàllale ko ci groupe Faramareen international ak yeneen groupe yi xale yi dañ na ma non mais ñun lii neex na macha allah xoolal fàtte nañ sax li fi jaaroon ndax duñ ko mere yàlla nit moo mel noonu kenn matul yàlla rek moo mat kenn du juum kenn nuñ koy waxee sax yàlla rek moo dul juum te Thiat dafa juum nangu ne dafa juum damay nag ñëwaat ci sénégalais yi nit bu juumee dañ koy nangum juumteem ndax ñun ñi mu tooñ sax ñu xam ne dañoo juum ba tey waxuñu si déedéet dégguma ci kenn déggu ci baatu Wally Seck kenn déggu ci kenn Faramareen dafa am lu yàlla def si ñoom am jikko bu yàlla raxas ba mu set def ko ci ñoom xol bu set wecc la ñuy ànd ak doomu aadama waaw moo tax nag lu waay def rek après suba yaay retourné waat ñëwaat te boo ñëwaatee dañ lay baalaat ma dégg xale yi naan Wally moo fi dàq way Wally mën moo ëpp doole waaw du mën a benn xale loolu Wally mën tey sama waykat bi loolu boo ko waxee rek da ngay mel ni kuy wax sawru Ramadan dañoo war a jaamu yàlla bu mat wala géej am na ndox wala géej bi yëngoo dëgg vague day yëngoo xam nga mariage tey jii boo nee mariage mën na way daa booy ci nopp jaamu yàlla yi côté musicalement ci ginnaaw en tant que manager lu ma lay wax orchestre bu taxaw du ma ne ci àdduna sax damay exagérer mais bu ñu indoon yeneen pays ñu teg mariage may sa biige ñoom Benjamin gars yi bu nekk ci ginnaaw guitariste yeeg ñëpp tout nga xool musiciens yi nu ñu nangoo répété nu ñu nangoo liggéey ak communication bu ci am entente bu ci am ak teg ko ci ay normes musique mais mariage ñëpp la duma côté musicalement waxatuma la koy mariage nay gen the king of the ring waaw mariage mooy the king of the ring kon moom man moo wóor moo doole mariage du moroom xam nga bëtum tan jégg na mais du melentaan waaw dafa leer mais Wally Seck du moroom benn bojo loolu ma wax la ko bis digg tey loolu lañ wax Wally Seck dafa mën nañ ko nangul dëgg du moroom kenn gis nga da ngay xool ñun musiciens ñu yor ñii suñu orchestre yi ñu yor Mbour musiciens yi bu ñu koy relever de passage mooy nuyu Omar Gueye la griot VIP Pape Diong batteur bu mag bi yaa ngi dégg ay ñoom Aziz borom Bargny nga xam ne Sénégal kenn daa ko mbalax mooy borom Tëngéej di borom Sorano sama musiciens yooyu noonu nga am Baye Sall Papa Kalavis Assane Sène waykat bi Assane Sène laa la wax
sur scène buy relever waale sa yaram day daw musiciens yi bu ñuy répété musiciens yi ndaw yi bu ñuy répété ñi nga xamante ne du musicien waale yi de bu ñuy répété di relever waale da ngay gis mbégte bi ñu àndal dañuy pare di saaga di kontaan waaye kii du nit lu nekk la ñuy wax kon c'est-à-dire amour boobu jeunesse bi am yëg-yëg la ak amour musique bu gars yi am ci moom mariage yi doo ko tëkkale kenn ci mim réew ci way loolu bu ko tuddaat boo ko tuddee lundi dimanche nga war a tudd ñeneen dimanche ba la di ñëw laa la wax de nee na su ma tuddee Waly lundi dimanche ba la di ñëw laa war a tuddaat Waly Khadija Faramareen bu ma nee Khadija Faramareen mooy Khadija international mooy Khadija àdduna parce que nag ki nga bëgg dafa jar a bëgg ki nga jàpp dafa jarab jàpp te nga bëggee ko yàllay kese bëggewu ko ngir dara parce que am na yenn yoo xamante ne nag nit ñi dootuñu ko defati topp ci kaw nit guddi ak bëccëg suba ak ngoon fu mu nekk nga fekk ko fa te mosoo leen a gisal parce que tey nit ñi xaalis la ñuy liggéeyal parce que dañ naan maa ngi topp Waly na ma may benn oto na ma may benn 1 million na ma may benn 2 millions na ma may benn 3 millions pourquoi Khady moom jël dooleem ak xaalisam ak alalam di boole ay nit di ngir jàppale Waly te Waly xamul Khady Waly musul gis Khady c'est que alal day jeex ndeysaan lépp fi lañ koy bàyyi te judd nañ fi ñu war a juddoo mel nañ ni ñu war a mel amuñu dara nag mais ñoo ngi sant yàlla waaw la ko jaaga waxoon li ngay def mënoo ko la ngay def mënoo ko fit la ko may ak doole dëgg la waaw ñun loolu la ñu àndeek moom fit ak doole waa Géejawaay mi fi ma jógee xam nañ li may wax waaw ñi ma bokkal xam nañ li may wax macha allah fit moo ma bàyyi ci Waly ndax tey tabaski day jot ñu ne ma Khady ani Waly sa gisuñu ko de yow la ñu gis gàmmu day jot la même chose màggal Touba day jot am na maire yoo xam màggal Touba dañ ma taxaw woo téléphone Khady dañ la waxoon suñu gisilee Waly de yaa ñuy jox yàlla xam na ko ma yëkkati ku si nekk la ma partagé leen ko mu dem waaw te loolu du question man toppewu ma Waly xaalis man sama stress bi mu may génnal moo ma ëppal alal ma leen ndeysaan waaw ndax dama dund stress nag stress bi mu ma dindil barke yaa Rasulallah moo ma gënal oto moo ma gënal xaalis ndax yooyu yëpp day jeex dama ko bëgg te yàlla tax yàlla boole ñu si zahir ak ci baatin loolu après la yàlla boole zahir ak baatin dëgg la kii parce que nit dina dimbali nit te loxoom togawuñu dëgg la nit dina dimbali nit te toggante wuñu déedéet kon Waly daka am lu ko yàlla may ndeysaan ci côté musique bi man damay jàpp ba si yàgg ma ne non diitu neen quoi wallaay non lii c'est extraordinaire parce que fa des fois da ngay xulloog sa soxna sax nga jekki-jekki yow ngay xalaat ne mi ngi si jàmm ak du jàmm mais may ko tuuti musique Waly ni car nga dégg baat bi ngay jëkk dégg ay waay nga xam ni kii mu ngi ci jàmm kon Waly non Waly day defar ménage yi lay day defar ménage Waly day defar kër day defar ménage yi gis nga da ngay dégg parents yi naan fa des fois téléphone yi gars yi dañu am communication ci kër mais yow parent bi toogal ci salle bi taal sa ufoor rek teg Waly Seck nga xool léegi xale yi jege si la paa yu bëree koy déglu mais yu bëri macha allah léegi xale yi kër yi ñëw jege si la bi may ñëw léegi yaa may mun a ñas ba Kaolack sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ziar ndax man foog naa waa Kaolack ñoo ma meññ sama yaay moom maa ngi koy ziaraat di ko bége ñas kuma Abdallah fan wu gudd laa koy ñaanal ak wér-gu-yaram bi may ñëw léegi si plateau bi dama ko woo yaa may mun a ñas mënuma waa Khady mënuma Waly dane day bàyyi way te macha allah sëriñ la yor ay taalibeem kooku di bàyyi loolu xel ba di ma posé question ak ñeneen ak ñeneen ma ne ko yaay booy Waly bàyyiwul dafa am si yu mu jigéen ndax waajur dafa fort dëgg la xamee naa ko si sama bopp am papa bi mu ma dëddoo wéet naa foog naa presque tëju naa 2 ans yoo xamante ne lu ma waay wax safuma waaw nit nag bu waajuram wàññeekoo muy koo xamante ne kenn la ci moom dañ koy bàyyi mu reposer tuuti nag waaw jéem a ñaanal yaayam tuuti ba ci kanam lu muy waxaat soo ko génne waxaat ko waaw Sénégal yi nañu comprendre loolu waajur dafa fort rawatina yaay booy mais Waly assuré na leen ne yéen Faramareen ni du bàyyi Waly mënul bàyyi sax même buñ ko assuré lee ñun xam nañ ni mu fa demee Waly du bàyyi ndax commencé guñu ak moom waaw commencé guñu ak moom xale yaa ngi suñu ginnaaw maire yeeg paa yi ñëpp a ngi suñu ginnaaw te ñëpp a ngi koy ñaanal waaw na gën a taxaw rek gën a amaat force rek waaw bu amee force rek ñëw jàkkaarloowaat ak askan bi incha allah Khady ma dégg ba tey ci Faramareen bi Waly soo waxee ñu ne Waly Seck day def social Waly Seck day dimbali waate Waly Seck day def mais damay am ñoo xamante ne ni parce que Waly nag mënul généraliser leen ñëpp ne leen dama leen di jël defal leen social wala damay jël ñuy dimbal leen wala damay jël ñuy defal leen nangam mais man gis naa ay ñoo xamante ne chaque jour que jëfee mu ngi def social ci ñoom man maa ngi koy gis di leen dimbali te du bëgg sax su koy def loxo ndeyjooram bi koy def loxo càmmoñ ñoom dégg ko ba xam Waly loolu muy def noonu da koo def ci biir estafam bi mu nekk wala ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy topp chaque jour naan Waly mu ngi leen di
gëstu mu ngi leen di lijjanti mu ngi leen di toppatoo parce que am na ñoo xamante ne nag tey jege nañ ko ñu ngi koy gis nii ñu ngi koy dégg mais tey da ngay gis benn Khady boo xamante ne topp na Wally ci léppam bëgg na Wally ci léppam gis benn loo boo xamante ne mu ngi jàkkaarloog Wally Seck xam ne Wally mi tey war bu ko neexoon tey du tëdd ci lal te gisul Khady te du ko wan te du ko wan te leer na ko ne Khady Wally rek lay bëgg ci àddunaam léppam Wally la waaw c'est que waaw àdduna moo tëlee noonu loo gis du am organisation day am ñu gën a jege am na ñoo xam bu ñu jegee dañu bañ a jox loxo nit ñu jag gën a jege gën a yey gën a jege gën a yey mais loolu lépp ci organisation la laaj mais nag damay lancer message rek kii di Diop Faramaren bokkul ci ñi nga xamante ne dañuy jege nit sànni parce que Diop Faramaren am na ñoo xamante ne bu ñu jotul waale ci xar yi moom lañ koy laaj ndeysaan déjà Faramaren yi ku jotul ci piisu màggal wala paasu màggal boo jotul waale boo ñëwee ci moom da nga ko koy dagaan bu demee ba mu cóor ci moom mu woosee xam ne ma ñu ngi ma taxaw fii ma yónnee ko xaalis mu jox leen ndeysaan kon ñii dañuy def ci li nga xamante ne def seen koom-koom bopp seen kopparu bopp xaaruñu Mariasine mu joxe war a ñàkk joxe mais ñoom jëmmal Wally bëgg ko topp ko moo tax ñuy def loolu ci Wally am na beneen jigéen bu nekk Saly ku ñaan Ndiaye Ngom ku ko bëgg ci Wally nga ko bëggee ku ko yeb ci Wally nga koy yebee Ndiaye Ngom sama doomu nday maa ngi koy nuyu. doomu nday Khadija mu ngi dëkk Saly Kulon Ndiaye borom Mbour di sama jigéen tamit ndeysaan moo kii gën nañoo soppante ndax Wally moo ma marraine jeudi moo ko passé marraine ndax programme bi Wally Seck ndeysaan nee naa la Wally ku ma Seck. jox cër tey Wally tax nga jox ma ko ku ma tuddee doom Wally tax nga tuddee ma doom ku ma jox cër moo tax nga jox ma ko maa ngi koy sant Ndeysaan. di ko gërëm maar te xamante woo leen. moom tamit ci événementiel lay yëngu événementiel lay yëngu Ndiaye Ngom mais lu mu tëggul taraxul Wally bëggul ndeysaan kon c'est-à-dire Wally sax ñoo ko bëgg boo macha bëggee allah dëgg-dëgg petit code bi wax ji bëri na ku nekk ngi dugg Wally jot naa ñëw foofu Mbour tëgg soirée wala comme ça ngeen organiser ko Waaw. ku mel ne Khady wala benn loo ngeen jël benn kii bu dëgër daan ne Wally tey dañoo bëgg pour mu ñëw gérer leen foofu noonu loolu amagul waaw loolu amagul mais mi ngi suñuy xel dans l'avenir parce que Wally biir na ma ni tey lu ko nit ñi di fay pour mu tëggal leen Wally ñi sax dañ koo mënul fay Déedéet, ñu koy fay sax du kase dëgg la ndax kuy bëggal àdduna nit mënu koo fay Dëgg la. te la nga koy fay yor na 90 000 fois am wallaahi mais mos la rek bu paree da koy social Wally loolu noonu bu paree da koy social de ndeysaan dafa fekk loolu mais ñun foofu dagguma la ci damay bañ a tudd tur am na koo xamante ne dafa tëgg programme ndeysaan mu am si beneen musicien bu mu dem kooku rejeté ko ndax xam naa ne mooy li may wax rek waaye xaalis tiitalu ko waaw yóbbu ko fenn ndeysaan kooku njëkkee foofu ñu rejeté ko chauffeur bi ne ko nañ dem ci Wally mu ne ko da ngaa xam Wally mu ne ko nañ dem kooku moo ma ko nettali si gémmiñam bi mu taalee otoom dem bi ñu yëgsee ñu fekk fay Mariasine Mbaye sa bigee ñu ne ko ñu ne dañu bëgg nga tëggal ñu programme barki yaa Rasulaay dana ko ñaata ngeen yor loo leen yor kooku ne ko loo leen yor man fi ma jógee nii dañ ma laaj temps mu ne ko loo yor ma tëggal la te barki yonent bi soirée boobu tëgg na ko concert boobu tëgg na ko concert laa la wax xool loolu léegi loolu ci kaw loolu dama lay firndeel rek ni ñun bëgg nañ ko te incha allah Mariasine bu ñu déggee dina xam ne ñun bëgg nañ ko parce que programme nga tëgg programme mu jaaree ci waalee ko joué rek yow nga perte mbégte la fii nga nekk nag ci Jama TV kenn du perte fii nga nekk nag ci Jama TV jàkkaarlool ak Wally Seck nga wax ko li nga koy wax mu dégg ko parce que bu ko déggee leer na ma ne Faramaren bi foo ne dinañ leen luqat yow Khady bu Wally Faramaren parce que dafa war a nekk loo xamante ne da leen a war a xam ñoo ngi parce liggéey que yéen a ngi guerre ngir moom waaw dëgg yéen a ngi def lépp ngir moom te Wally xamu leen Mariasine ku baax la ñàkk temps rek la ñuy jooy te lañ koy ñaanal parce que ñàkk temps mooy mbégte ñëpp saa yi ñàkkee temps mu ngi ci liggéey bi dëgg la waaye di ko xamal ni ñun diwaanu Petite Côte bi Mbour ak déjà mi nga xamante ni moo représenté Géejawaay diggante amoo carte marché njaaram yëpp dañ koo bëgg ndax Wally Seck bëgg nañ programme donte suñu doole bu ñu ko matewul programme bi nga xamante ni ñu dëgg ko Saly yàgg nga faa dugg di toj gise fermé Mbour gise fermé lépp Mariasine ñëpp diñu bigal dina sagal suñuy morom ñun bëgg nañ ko maak déjà ndax moom tamit day yëngu ci événementiel Ndiaye Ngom day yëngu ci événementiel mooy seen góor di ménagère di yëngu ci événementiel bëgg nañ ko même bu dee sax benn invitation ba ñëw saafoonteeg ñun même bu dul programme dans l'avenir xam na ne dinañ ko jaayante Mariasine bëgg nañ ko nga convoqué ñu invité ñu jàkkaarloog yow bu dul Dakar di Mbour ñu wax la seeni sensation bu ñu am ci yow par rapport les autres sensations que ya ngay yëg du benn ndax ko koy jéem a ko mun bokkul waaye nag la nga moom ak lañ la boole bokkul ñun Mariasine dañoo bokk suñu la moom parce que yow la ñuy safoo rawatina déjà Faramaren ren mi nga xamante ni yaay àddunaam yaay lépp Mariasine bàyyi loolu xel ménagère mooy wax ak yow macha allah
déjà sa ménageur daal di wax loolu Wally pour Wally daal di lay woo xamante ak yow te yow xam naa ne sax woo bi yëpp nga bëgg gi nga ko bëgg jàkkaarloo moom moo la dàqal lu ne ci at wallaay chaque jour ñu ne ma mais yow Khady kañ ngay am ñoom dañu may proposer pour ma indil leen Wally ma leen waa incha allah te xam naa ne loolu dina nekk ndax man maa leen ko gën a soxla maa ngi koy gis nag ndax maa ngi dem ci ay concert maa ngi dem ci ay soirée Vogue maa ngi dem fépp yenn saa ay nit day bëgg a dem na ma aw ma billet dama la ko ñëwul ñu dem kooku nga bëgg ko te yàlla tax di ko liggéeyal pour gise bi du yàkkamtiwu ma ko daal ndax man xam naa ne tôt ou tard day am ndax moom xam na ay nitam waaw donte gisantewu ñu dégg na ma bu baax ndax Diop Framaren def na vidéo envoyé ko ak ñoom Bayla Diallo yeneen ak yeneen Fallou Kolobane ñoo ñëpp samay rakk lañu samay doom nañ macha allah ñoom xam nañ fi ma toll ci Wally buñu taseeg man programme dañu may soo kot barki yaa Rasulallah maa ngi koy nuyu tamit moom Fallou ñoo naroon ànd mais dafa am tuuti empêchement xam naa moom dañ koy bereel émission bi spéciale ndax xam naa ne moom mooy toj yax de sànq ba léegi ma dégg ci seen plateau ngeen di wax Diop lan Wally la waaw Diop moom dafa mel ni ñun rek ci Wally bëgg Wally bu mu jeex tàkk moom tamit ñu xool fi mu commencé woon yàkkamtiwul woon pour gisanteeg maar di liggéey ba am jom di sonn ndax Wally ñun tamit bi ñu ñëwee mu xëcc ñu si wetam ci tànkam lañu topp ndax man tamit ci tànkam laay roy ndax man dama bëgg Wally te lijjanti ma pour gis ko wala pour xaalis wala pour leneen waaw moo tax moom ba muy nitu Wally gëstu gis ma ne ma ñëwal ñu liggéey Diop lu nekk lay daj ci Wally xam na li may wax mais Diop lu nekk lay daj ci Wally yow Diop est-ce que mu ngi lay jàppale bu baax sax yow mu ngi lay jàppale ci yenn yi nga xamante ne da nga koy soxla parce que say réunion war nga def ay boisson war nga def ay ndox war nga léeg-léeg nga def ay saf kaani affaire jox xale yi pour ñu gën di sawar macha allah ba xam waa moom mu ngi lay jàppale ci moom su ma déggoo li ma la wax su ma jàppee Wally moo tax mu jàpp ma ndeysaan ndax man ni ma mel ci Wally moom noonu la mel ci Wally barki yaa Rasulallah mën naa ne namuma dara ndax Diop te ba ñu kiiwantee yàggul mais namuma dara soo waxee mu ne ma yaay sama mag day su toog du toog benn jour te woowu ma rakk ji foo nekk dama la gëj a dégg su loo ne nii naa nale macha allah kenn du moom maa ngi koy nuyu bu baax Diop Framaren fexeel Khady xamante ak wax parce que xam naa yaa ngi ci tànk yi parce que ki lay jàppale wax dëgg yàlla vraiment bëgg na yow mi nga bokk ci nit ñi ñuy tudd kon moom tey boo demee ba nga koy jàppale ci ay business am yëpp nga ne moom moo tax moom nee na Khady yow yaa tax namul dara kon nag lenn rek nga ko deseen mu jàkkaarloog Framaren ñoom ñaar ñu toog mu xam ne kii damaa bëgg xam naa bis bu jàkkaarloog Framaren sax du wax parce que du ko mën ndax yëg-yëgam ak xolam ak mbëggeelam gi nga xamante ne moom la nekkee ci Wally loo nga nekk càmmiñu Khady nekk léppam bañ naan leen yéen ñaar ay seex te seex dafa doy waar parce que boo déggee ñu ne diw seexam la rek xamal ne ñoom ñaar sorente nañ boo déggee ñu ne diw seexam la rek xamal ne ñoom ñaar fi ñu egg rëy na ba tax ñoom ñaar ñu comparé ne leen ay seex ngeen sa diggante Khadija nan la demee waaw sama diggante ak Khadija man Géejawaay laa yaroo fa laa màggee te mosuma woon xam ak Khadija dëgg waaye dañoo bokkoon ci benn groupe WhatsApp parce que groupe WhatsApp par des fois c'est très intéressant parce que la muy defar tamit bëri na dëgg la groupe WhatsApp bi nga xam ne sama benn xarit moo ko ubbi mi ngi dëkk campement de passage maa ngi ko nuyu Zo moom ñu bëri xamante nañ di nuyu waa kër ga yëpp nag waaw ay Sélémélé Touba ay famille lañ ay Libidoor famille lañ ay Binet Gueye Awa Ndiaye Wisdu ñu ñëpp xamante nañ ñun ñëpp Amar Sène borom Sóoru Ba lu mu tudd Sóoru Ba Mbour Ba Ndeye Fatou ñëpp si groupe bi lañ bokk ndey bokk baay mais nag mbooloo bu yàlla boole day am ñaar ñoo xam ne yàlla leen di boole maag moom dëbbante wuñu xaajaloo ko wuñu ndeysaan sama kër la nekk berkaat démb sama soxna la doon waxal ni ko sa jëkkër bu nekkee ci showbiz at nu mu amee tour commencé génn ci série sénégalais yu mag yi kon da ngay am nooy comporté ak moom sa fiir bi wàññi ko moom moo am droit dem daa jóge fii Dakar la jógee dem ba Saly Mbour toog ak sama soxna wax ko ñett dëgg ndax xam na nu ma mel ak xale man Anna Sarr rek laay war ci àdduna moom rek laa bëgg awa buru këram da passage yow rek laay toog jabar ji maa ngi koy nuyu kon loolu maa moom li ñu am dafa bëri te loolu dañ naan xarit góor ak jigéen amul mais moom maag moom suñu xarit dafa doon dëgg ndeysaan damay déggante ak yaayam dama koy zikaral ndax sama mbokk taalibe baa ñu dama koy zikaral sama famille moom bu ma estatee da ngay dégg famille di wax ndeysaan ñeneen ak ñeneen di wax dañoo dem ba groupe bu ñu bokk am na ñoo xam sax dañ naan yéen ñaan ñii mooy loolu soof ngeen ñu ndeysaan moo tax lu mu bëgg dama koy bëggale nee naa la su ma bëggee Maria Sène may sa biggee moom moo tax ndeysaan Khadija du ma bëggal rek ci Wally du moom kase de moom day bëgg ñu mu ànd ak ñëpp da leen di indi ci Wally yow par force da nga koy bëgg
soo bëggee nit ba àdduna xam ne da ngay bëgg nit ñi ngay àndal dañ la koy bëggale Voilà. parce que nag fii lenn rek moo fi am jinne mënu du rey laak jommal laak foo dëkk mu lakk nga topp Faramareen bi nekk ci ay mbiram nekk ci ay business am nekk ci léppam puusoo paasoo arrière chaque jour rek yaa ngi def nii ak lu mu xat-xat da ngay def nii xooloo ci dara gisoo ci dara parce que mooy li may wax chaque jour mbëggeel moo mel noonu mbëggeel moo demee noonu daal capitaine waaw. fu mu ko fekk da koy maaj loo kon waali maanaam bu ma ko déggee yow fu mu nekk nga fekk ko fa te yow nga ñàkk a gis nga ñàkkute gis waali xadi mii man de barke Seexul Abdul Karim su ma sañoon nga gis ko tey incha allah man su ma sañoon di gis Khadija tey Lu may parce neex que nañu bàyyi Yàlla affaire yi seede passé rek incha allah ba ñu waaw bu ma waree sañoon jàmm mu ak gis salaam la incha allah mu gis la tey parce que C'est ça. soo déggee ma ne ko su ma sañoon mu gis la tey bëgg dafa metti te ki nga bëgg rek mooy daw ci sa kaw te man am naa lu ma ci xam chaque jour que jëfe yaa ngi soirée waale yaa ngi ci ay programme am yaa ngi ci ay réunion yaa ngi ci ay léppam parce que tey mënoon nga ñëw bëgg-bëgg waale benn bëgg boo xam ne su ma ko toppee une semaine topp waale 2 semaines gisuma ko damay toog mais chaque jour que jëfee Khadija boo bëggee lu ko neex nee ko mariage jeex na tàkk. ça. man damay toog sama kër def ay vidéo envoyé ko mu bég kontaan Mariage rek barke nga koy Cheikh naxee. Khadim wallaay jooyloo na ma benn suba yàlla seede na ko yuuxu si Wally Seck lu neex ni nga ko gis nii way rek Billahi lay def wallahi macha allah taala, mu gis te ko. te loo xamul loolu daam moom kontaan. ak Wally Seck ñoo bokk benn maam Ndeysaan. macha allah moom de ah. billaay woyal ma lu neex ci Wally di ma damu baax. sama suba googu noonu la ko yàqee ndeysaan Faramareen dégg. man naxee ma Wally rek soo ma Billahi naxee barke Wally Cheikh yaa Khadim ma mu moom jooy man xat des fois dama naan ko yow góor ñii di topp sa ginnaaw di la bëgg nga leen di rejeté mais ñii xanaa dañoo dof ñii xanaa duñu gis say esthétique ñii xanaa xamuñu say programme yow góor bu la bëgg loolu daal ma wax kii- la ma wax la foofu dara ndeysaan yàlla boole na ma ak koo xamante ne waxtaan nañ ba dara desul lu dul ay xayri mun ma soo bëggee ma jël la soxla da ngay dellu ginnaaw da ci ngay Wally dellu ginnaaw ci Wally mais Barke Baye Niass. mais man li Loolu ma la ko bëgg wax. soo ma bëggee da nga ma siy jàppale Faramareen bi laa bëgg te yàlla tax loolu la ko wax. ku ma ciy jàpp nag mariage bi ma ndax waaw loolu. ku ma ci bëgg nag ma bëgg ndax moom ku ma ciy bàyyi ndax man ndax sama yaay ji ma jur sax xam ne du ma déglu musique mais tey su ma toogee bay déglu musique à cause de Wally jour bi ma njëkkee gis si programme yi kii ma ne xaaral xale yi damay pause dem tam xarit ji si mère ndax gëj naa ko gis ndax maa ngi Géejawaay maa ngi sama kër papa maa ngi sant yàlla bu baax mais sama yaay moom mi ngi village bi paa bi décédé après bu mu paree la ñibbi ma ne xaaral ma dem tam xarit yi si mère comme gëj naa fa dama ne tëll rek ñoom ñëpp yuuxoo Faramareen bi ñëw na songu ma te xalaatuma woon loolu maa ngi naan ba du ma dem sama yaay rejeté ma dama léegi da ngay def ni mais boo xamee sa doom xam fi mu bokk xam mooy kan lu mu dugg rek da nga koy may liberté waaw ndax moom ma jot te xam na bu baax ñas ko baab dara maa ngi koy gërëm bu baax ma dégg ñu naan xale Faramareen yi topp Wally di leen waxal lu ne façon wax bu nekk ñu leen koy wax façon jëf bu ne ñu leen koy defal te man damaa gis xale Wally yi Faramareen yi yëpp jom lañu am dignité lañ fees Fulla ak fayda. personnalité la ñuy dund parce que ki ñu topp personnalité lay dund mais nag man chaque jour mooy li may wax ñi war a wax nañ wax ñi war a jëf nañ jëf ñi war a wax nañuy deltu ginnaaw ñi nga xamante ne dañoo war a avancer xool ne lii laa bëgg saa su ne ñuy avancer ñi nga xamante ne nii ñu ngi yàq ay xale Wally yi di leen décourager loolu lan nga leen di wax ah man daal li may wax na ñëpp def ne Khadija rek sa bëgg Wally boole ko ak fulla ak fayda xam li lay yëkkati ci moom soo paree jeex na déggoo li ma la wax keroog ba ma jóob di gis di ma xëcc si boppam ne ma kaa ñu liggéey Vogue laa génnee pare taal sama oto arrêté sama oto dugg dem sama yoon mun naa naan damay taxaw jàdd def leneen loolu yëkkatiw ma sama bëgg Wally moo ma yëkkati te sama bëgg Wally dama ci sonn koñ bi ma dëkk sax avant ñuy comprendre lu ne dégg naa ko ci mooy sax barki yaara suuralaay lu ne dégg naa ko ci mais loolu ñu ma séntu yàlla buñ ma ci fekk amin waaye ndax maar li ñu koy tudd yi fekkuñu ko ci dara lu ñaaw Déedéet. comme man su ma ko bëggee ba di ko jàpp yàlla buñ ma fekk dara ci ñaaw lu ñaaw lu ñaaw dëgg la c'est que nag affaire bi jarul muy compliqué gars yi bu ñu soxor nga ji xale yi maar yi ku ci ñuulul da ngaa xees te ñëpp Ñëpp a rafet rafet. ak yonent dafa bi ñëpp leer. jongo ma mais loolu nag foo gisee jigéenu maar mu belli tarkalla ba yow boo demee yeneen soirée sax xool seen ñooñu dañuy ñaaw ni xooñu xëdd xam nga loolu day métti nag gars yi nañ nangu rek nañ accepté dañ nangu de Mais dañuy- gisoo ni ma jongamaa léegi dañuy ñaaw amoon na ay te temps kii- kenn xoolu kii ma la wax sànq amoon na ay temps kenn xoolu ma waaye ba ma ne maar ba tey réccuuma ko niveau bi yokku na kii ñaka damay wax de ñaka topp non bëri plateau bi daa war a xumb sax plateau bi dama ni kii dama sànq maa ngi doon wax dag maa tax dama ni bu site nuyu naa ko ah, sama bu Siteu waaw, suñu waa ji. frère boobu macha allah moom tamit bëgg na ma lool ndax Wally bu Ballago Siteu fi ne nii sama niveau dafa nekk si signature bu tey Siteu sama niveau ça fait diamétralement opposé Opposé. à ce niveau man Jama TV laa laal Jama TV bu Siteu Jama TV laa laal jawaati fi nga laal barke tey daa ma def Tuubaa. bëgg mais dafa nekk si nekkoon signature loolu moo macha ànd allah mu toon lu mu bëggoon wax rek man ni kii dafa doon sama jigéen ndeysaan ma xam ñu koy topp ci ay nit ci ay butéem lañ koy toppee ak nen nu mu nekkee ci maar solo yi sànce yi rafet yi ma ne ñii ñu ngi lay topp di la doxaan mais nite wuñu bu ñu xoolee yow ni nga mel ci maar bu noonu maa yow su ma nee ba di dox affaire amour dama naxee ma ko dama la koy naxee yuuxu naxee ma maar dama yuuxu benn maar laay ndeysaan
benn maar benn woy maar rek. Ndeysaan. xam nga lu koy rey boo nee ko maar Yacine may sa biige. maar mais daal ñaari junne. mais kii man sax léeg-léeg damay toog kër ga di ko daan ko xadi maar Yacine may kii day yëkkër rek ba ca la mbaay faramaari bu mag bi waali lañ wax barki Cheikhul nii Khadim damay def nii. mu envoyé ma xaalis Ndeysaan. su ma bëggee am xaalisam rek loolu laa koy wax su ma ko waxee tëdd sama néeg rek mu daal di may woo géwél ba di géwél nangam woo faramaari Ndeysaan. dama ko bëgg xoolal ndeysaan. buy wax ak yow sax du ko àggale day jooy nga Damay xam ne jooy. kii am na yëg-yëg ci faramaari Billaahi. kii bëgg na Waly Seck Waly loolu rek la ma deseel Waly loolu rek la ma deseel rek woo xam ndeysaan lay topp woo Waly Dija. rek ngay topp Rek. Waly ñëpp ngi lay seetaan ñëpp a ngi ñuy seetaan ñëpp a ngi ñuy déglu te adduna bi nag fi mu nekk nii boo bëggee dégg-dégg barki Cheikhul Abdoul Karim ñëpp bëgg nañ nga recevoir Khady ñëpp bëgg nañ nga woo Khadija parce que nag lim lay toppee dafa garaaw dégg na ci lu ne wax nañ ko ci lu ne def nañ ko ci lu ne mu ne Waly rek laa gëm Waly rek laa gëm Khady bu guddee nga solo ne da ngay dem soirée nit ñi ngay romb ak ñi ngay gisanteel ñuy teg lu ne ci sa der di waxal lu ne lépp Faramareen bi jar na ko waaw man jaral na ma ko ndax xam naa li ma lay waxoon sànq rek xam naa li ma yëkkati sama bëgg Waly moo ma yëkkati dem taxaw mu woyal ma lu neex ma pare jëlaat sama oto ñibbisi loolu mais est-ce doy que na nit ñi dinañ xam ne bëgg Waly moo la yëkkati parce que duñ ko xam on s'en fout man ñoom lijjantiwuma duñu xam ne loolu bëgg Waly moo la ex moo tax nga sa- jóg duñu xam ne bëgg Waly moom moo la yëkkati barki yonent bi Sénégal boo leen di déglu àdduna sax laa leen wax boo leen di déglu doo dem man kon daal yow Waly luñ la ci wax bëgg nga waaw dama ko bëgg te mu luñ la ci sincère. def bëgg nga. waaw dégg naa si lu ne mais xoolal nangu naa ndax maa ko tànnal sama bopp maa ko bëggal sama bopp moom bëgguma de man maa ko bëgg kon te dama ñëpp maanaam bàyyi ak moom mën naa ne yow su ma déggee sa wax danga naan Waly rek moo mën a way ah man aw ma beneen waykat dégluwuma leneen oto bu ma dugg sax dama naan ba démb bi may jógee Mbour di ñu bis dama ne kii bi borom 4x4 bi tegal ma son Waly maa jiitu si oto bi mu ne ma dafa mel ni ma ne ko tegal ma son Waly wala ma wàcc dafa réy bay bëgg dee ndeysaan tegal ma son daal lay Waly tegal son Waly loolu moo may Bëgg moo dafa may grave. moo may encouragé bëgg dafa doy waar bëgg lu doy waar lay ndeysaan kii bëgg moom te dafa arrière jaar ci puusu ci paasu ci bëgg moom a yéen ndeysaan lépp bu loo wax mu ne Mariasine Ndeysaan. ah Khadija boo bëggee sax ndeysaan mu ree neel Mariasine boo bëggee mu jooy neel Mariasine ndeysaan bëgg mënta paase loolu bëgg mënta paase loolu Sant mu ngi mel ni yàlla. sama rakk ji Aïda Niang dafa maa bëgg gëmewu ma Wallaay ndeysaan. war fa kàlla taalibi Serigne Babacar Sy faala yaayam Khady mooy yaayam bëgg ma sama doom yi sama rakk ji fonk ma loolu macha allah fa tubaarikàlla ah barki Cheikhul Khadim bëgg dafa doy waar mu ngi mel ni sama doom ji Ibra Wele maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar ah ki nga xamante ni yow loo ñëwul baaxul loo defal baaxul tubaarkalla Macha Allah. plateau bi tey danga ma ne bandi géwél fooy génn man maa koy def barki Cheikhul Khadim yàlla yokk xéewal mais moo taxit fu mu la génne nooy na nepp nooy na nepp ah. nooy na nepp fu mu la génne damaa ñëw ñu la damaa ma waaru barki sax Cheikhul Khadim waaw man nag billahi xale yi wallahi faramaar yi taala. di ñoo may sol rawatina Babs Babacar ñu koy wax PDG moom tamit moo yor groupe bu mag bi ñuy wax 221 macha allah kenn du moom moo ma xool rek dama Khadija man maa lay solal waaw ñu Ndeysaan. fii Colobane entre Colobane ak Kër Massar lu ma sol moo ma ko jox moom tamit kenn du Ndeysaan. moom muy sama frère bu baax macha allah ne ko mu solal ñu tamit waaw gis nga day ñëw moom da day ko ñëw war a même solal tey parce ji que sax ñëpp dafa waxoon nee day nañ- day ah. ñëw man nag moom fu ma génn ci àdduna sali laa dëkk de mais waa Médina ñoo may defar quoi yaa ngi ci réew mi waa Médina Gueule Tapée ay Fatou Mané Rasoul Ndeysaan. Rasoul ay Basoya création Basoya création man moom muy génne fu ne fu ma dem macha allah ak ami ak Mariama ñoom ñëpp fu ñu nekk da nga mën a ay sañ buuba trop ñoom ñëpp waaw Day tey def sañ lu saw rafet. tey sañ saw tey da ko non war a tey fay. sañ saw da koy fal Tey day waaru sol lan? rafet dama koy gis parce que Khady mun naa ne bu toogee ñaari fan yu ne da lay dugal da lay dugal ci biir kër gi Ndeysaan. macha allah boo waxee tamit yéen ñaar parce que comme ay seex ngeen kii mënul dem bàyyi kii mënul dem bàyyi gars yi kii. dañuy siisu sax Waaw. man leen kii maa ngi moom benn la de Mais lay bàyyi leen ndeysaan. rek may Mais laal ku estat siisu danga koy bu bàyyi waali mu rombee dem. rek ma teg ko ci barki waaw, waaw. Seexul Man mais mooy moom def. mooy jiitu waali ah moom non mooy non waali jiitu jiitu waali jiitu kuy Waali ñëw moom mooy jiitu. le président mooy jiitu kuy ñëw soog a ñëw kii seex bu ma doon seex bu ma doon ak man sax pour man maa gën a élevé ci moom mais moom nee na waali kii yow mooy suñu président nag nañ ko nangu ñun kii les bu waali Faramareen kii bu waali taxawee ma taxaw ma damay ñàkk argi yonent bi ma wax la ko tey nag télé lañ ne bu waali Nga de- taxawee ma taxaw ah leer na yàlla Khady Gueye waali lay jëli bàyyi ma loolu dafa leer tayuma ko mais dama koy nangul xam ni lu yàlla dogal la kii kenn xamul kenn xamul ban dimension la bëggee waali ndeysaan dimension bu mu ko bëggee moo yéem xarnu bi ndeysaan moo tax wëriwuma ko nit ko boo ko bëggee jarul nga koy wëri wallaay ndeysaan ndax boo ko gisee bëgg nga ko soo ko gisul Barki bëgg dégg woyam rek doy na ko te du yow maanaam nga toog rek waali di ngay waali di way ngay naa ko enjoy, déglu rek ma di déglu ndeysaan mu naa ko lay indi déglu fu rek sori li muy def si man ngay xam naa xalaat, ko. ndeysaan Khady nga jógee fu metti ci sëy sa papa gaañu nga ne bi nga divorcé ak sa papa gaañu matul 20 jours nga nekk ci naqar nekk ci métti nekk ci dundin boobu tey jamono ji nga toll nii ak jamono jële passé yaa ngi gisanteeg sëñ bi wala gisante waleen wala yéen a ngi déggante wala déggante waleen wala mu ngi daw di toppaat wala dawul toppaat
parce que xale góor dañoo kii de dañu bàyyi ba nga yaa dañuy dawaat di topp. waaw maa ngi koy mais la nga fa bàyyi woon rek moom nga fay fekkaat. waaw maa ngi koy saa su ne. nuyu ndax bu dul dara amal naa ko tout tànk ndeysaan waaw maa ngi koy gërëm sëy moom bakkan la rek li ma wax billaay. waaw fu ko yàlla yemala rek foofu lay yem mais maa ngi koy nuyu Mais saa yi kuy fëgg. Sall la waaw bëri na mais xam nga day rek rejeté rek. xale am fit bëri na. Xadi bëri na Ah, day waaw, tam- rejeté. bayre faramaareen bi foog ñu laal ci nag man looloo ma jaaxal bayre bi moom foog ñu laal ci Xadi macha wàllee allah ne Fama. bayre bi da nga cee saf. non bëgg waale rek leneen la bëgg waale leneen la man Mais da ngay résister, bàyyi xam naa la xam naa xàtte fi na ma xale. fekk ak fi ma yóbbu waa xam moom nga sax ba muy wax ak yow sa doom ndey la xam naa télé bi rek lay bëggal mais xam na ni yow fi mu ne nii état bi nga topp dëgg fa yàlla xam nga ne àdduna ba bor mu ngi lay topp mais musuñu nan la tàggal mariage may sa biir waaw man ku ma bëgg a nax daal ku ma ku la bëgg a bëgg tax. daal naxee ma ci waale ah kon rek kay waa ji ñëwaatal nga def faramaareen xadi deelu si waat da ngay ñëwaat bu fekkee pare nga woo ko ci faramaareen bi mu ñëwaat déet maay góoram 5 millions may mu njëkk laay laaj ku ko mënul toggil ne 5 millions. ndax mariage jar na ko ah mais moom tey bu comme ni mu bëggee waale nii mu amoon benn waaye bu ñëw rek ne ko ci barke waale damaa bëgg a seeyal ko xadi nan ngay def ah na dëggu ci moom rek nga seeyal ko. barke waale bi da ciy boole dëggu ci moom dëgg ci moom ba man pare la ma nag naxee waale na dëggu ci ba yow pare nag weekend bi dañ koy signé de weekend bi mu laalal ko benn soirée waale daal di sol. waaw sol ba jekk ñoom ñaar waaw jàkkaarloo bu dul jàkkaarloo maag mu may woon dem woyal soirée waale sax dana ko jéem lépp signature bi lay bokk ndax xadi ndax boo ko takkee bu ko xañ mariage may sa biir gi man maay ku futteeku ñëw daal da nga jaar ci moom ndeysaan. sama ménagère bu ñaawul waaw. lu ma tëgg nag moo ma ci gunge programme yi may tëgg yëpp yàlla def na presque yëpp mbuur laa koy kon dundee. xadi yow su ma xalaatee maanaam fi nga bëgg a waxee mooy maanaam da ngay dem Mbour di tëgg ay soirée waaw. di def ay di invité benn artiste boo xamante ne moom moo lay tëgg soirée Mbour soirée yi fan nga koy tëggee ci Mbour waaw soirée yi door nañu relais 82 82 door nañu fee tamit ménagère Lex Club. Lex Club Lex Club Lex kii Club. Assane day ànd ak Assane Sène nekk ci staffam bi Assane Sène léegi chaque samedi day tëgg Day tëgg te Lex Club. moom li tax ma gën koo bëgg sax moom damay yuuxul ci maar lu neex bu téyee micro bi da nga naan waali moo taxaw macha ndeysaan allah mais sa Assane soirée foofu noonu yow boo koy tëgg Assane moo koy tëgg wala Waaw. da ngay fër da ngay Waaw, relever Assane- artistes Assane yi moo koy kii tëgg. di- fi mu ne nii Assane moo Assane koy mooy tëgg. joué Lex Ah. Club fi mu ne Assane. nii Mbour Chaque samedi. Petite Côte bi artiste bu fi gën a xew xam nga dañuy xool rek Sénégal ku fi gën a xew ñu ne maar Mbour ku fi gën a xew ci Petite Côte bi ñun la Assane Sène Assane Sène waaw mais kan nga dinañ xool ku suufee ñu lay tëgg Assane Sène rek mais Assane Sène est-ce que mu ngi feesal boîte yi Waaw, soo macha tëggee ba Allah. pare doo ci perte wala li nga waroon am ci boîte bi di nga ko am ak fay say moom Assane moom tamit dina yëg boppam ci soirée bi xam ne macha allah mooy li ma la wax rek bëgg waale rek bayra la bu yàlla def dëgg la musul tëgg programme ma gis mu desel kenn bor musu ko see topp kon loolu sant yàlla la waaw ñuy ñaan na mu gën a yokk bu baax ndax baat baa ngi fi macha allah waaw te kon daal bu waale mën passé nañu fi Assane def. moom moom Mbour waaw Assane mi ngi noonu mooy borom chaque jour mu ne ma nangu Waaw, ma ma ne ko parce waaw que bu maar rombee daal Assane après maar lay topp maar rek lay topp ndeysaan Assane maar lay topp donte du fi nekk naan ay waali de yooyu noonu c'est pas professionnel parce que bu fi waale nekkatul rek ñaan nañu ko yàlla waale bu fi nekkul ministre de la culture lay doon waale ndeysaan waale bu bàyyi way ah sañu maa laal président waaye ministre laay laal dëgg la mais kon waale mi ngi yëngal àdduna waaye Assane na nga yëngal Petite Côte bi ndax maar lay topp dëgg la ci professionnalisme ndeysaan voilà xadi bu loolu yëpp kii Assane nga xamante ne nii mu ngi nekk Mbour ngeen ànd di liggéey te yàlla tax muy tëgg ay soirée di ko feesal macha allah su paree daay def parce que social bi waale di dox Assane mu ngi ciy dox wala Assane dox ci waaw Assane mi ngi ciy dox bu baax Waaw, ci ndax social. tey rek mooy li may wax waali avant tout day gëstu Ramadaan Assane tamit noonu la mel ak ay tëggkatam su paree avant muy génn ci biti day gëstu ay tëggkatam te loolu mooy dëgg waaw maar ñi muy àndal kenn meru ci wallaahi kenn meru ci moo tax su génnee si biti def social day safe waaw Assane Sène tamit maa ngi ko siy ñaax bu baax ñu ngi siy dox bu baax yooyu di si liggéey li macha muy allah wax nii dama koy firndeel en tant que man tamit en tant que manager Assane ñu dund musique lu yàgg mu relevé mariage du doy waar lu waali way tey mun na ko way suba lu doy waar parce que sànq maa la doon limal ay musiciens waaw mais Assane dafa roy leen ci maar gis nga petit moyens yi ñuy demee nii ci soirée ñuy fay seeni kase da ngay gis mbabor da koy topp plus de 20 personnes wala nangam sàngam CESO bu sari ñëpp xam nañ ko laaj leen ñoom ba xam Assane Sène bu joué seen banc yi ni muy toll te ñëpp si kase bi mu jëlee soirée bi lay jëndal nit ñi hamburger barke alxuraan karim xam ni soirée daa métti samedi ci nga ñëw seetaan ko ba pare bëgg ñibbee noonu mun nga dem fekk xam nga Sénégal nu mu demee gars yi tëj seen waañ wala reer bi demeewul noonu mais képp ku ànd ak moom ku topp ci ginnaawam dem CESO nii ci taabul yi yàlla leer na ne billaahi ñu ci bëri dina di jëndal hamburger kase bi non non jëndal la kii hamburger lépp day jënd ndeysaan lépp nga koy yëkkati ko joxe ko ba sax moom bu naree dem këram man maa koy jox paasu taxi mu dem
xoolal lool. loolu dafa doy waar du extraordinaire. ndeysaan macha allah. li ngay wax noonu kon nekk lépp na loo boo bëggee maar da nga koy roy ci yenn lu jikko. dëgg la Mhm. parce que kon Assane Social. tamit ñu ngi lay ñaanal nga dem ba fépp fu maar teg tànkam nga teg fa sa tànk parce que tamit ñoom ñoo ko wax fekkewu ma mais nee nañ lépp social bi xaj na doole ji nekku fi mais jom jaa ngi fi ngor jaa ngi ci fulla ji ñoo ngi fi te yaa ngi ciy def li nga xamante ne moom loolu nga mën Khady nga nekkoon tey fii nga xamante ne ni moom mooy Diama TV ñu xame la ci Faramareen bi xam Khady ne ni ma ko mën a waxee waali rek lay topp le xale yi wax waali rek ngay topp topp ma keneen. toppoo keneen ku dul waali Khady ku waali bàyyi damay bàyyi. tey bu fekkente ne da ngay jox waali conseil pour moom lan nga koy wax waa li ma koy wax ñàkk waajur metti na. mais dafa fekkoon papaam di ko def te bi ko papaam di def tamit foog naa ay waajuram tamit wàññeeku woon nañ fi moom tamit na gestu rek xool Thione Seck ba ay waajuram dëddoo woon ko ginnaaw taxul mu bàyyi. dafa jàpp xam ne lii métier am la te ñit ñi bëgg nañ ko si. surtout sénégalais yi kon nag man foofu rek laa koy delloo si. na delloo lépp ci yàlla xam ne kulli nafsin saa yu xatul mawti ndax waaye terew laa jàpp terew laa julli macha allah. dëgg la li mu ci war sa digganteem ak boromam lépp mu ngi koy def. ñun ñi ànd ak moom la même chose du ñu manqué waxtu ndax loolu la ñu yaree. mais musique nag nattu la rek. waaw nattu la métier la na xam ne nattu yàlla la rek waaw mu jàpp mu gën a dëgër bëgg nañ ko te ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Khadija tey nga ndeysaan nga jox waale conseil bu am solo parce que nag li olof Njaay di wax rek kullu nafsin zaa'iqatul mawti te bakkan bu ñoom dund bu ne di nga ñam dee te waale tey yàlla mu ngi koy teg nattu te tamit mu ngi koy xool ba xam ban façon la ak nan la ko gëmee parce que bu yóbboo rakkam matul dara mu jël yaayam metti dafa metti parce que ku nekk xam na ne metti na ku nekk xam na ne rek lii ñàkk dafa metti rawatina nga ñàkk ki nga gën a bëgg muy sa yaay parce que mënoo bëgg nit ba mu raw sa yaay macha allah jaaga li ma wax rek fukki at ak ñett la wàcc sama kër maam puusul paasul sëy te yàlla rek tax Pikine la wàccoon sama kër maam na koy ngom Pikine la wàccoon Faramareen bi faaw dañ koy dégg te faaw dañ koy bëgg ndax nag nu sa ndey sëyee rek dañ ne carte d'identité doom ndayama jarul nga koy waxi fenn te waale jaaga mooy carte d'identité kon affaire yi metti na ko affaire yi choqué na ko mais na gëm yàlla na gëm boppam dellu sax ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko bañ ngir ñi ko bëgg ba tax moom du bàyyi wallaay ndeysaan du bàyyi sax ba tax nga xamante ne waali moom nee na man tey du ma bàyyi Khadija tey bu ma la doon laaj sa diggante ak waali lan moo la gën a marqué ci loo xamante ne ci yëg-yëgam la ci waali waa yëg na doomu aadama yi waali am na yar am na teggin te loolu dañ koy bëgg ci doomu aadama waali respecté ne ñëpp macha allah muy xale muy mag muy ndaw waaw bëgg na moominu yàlla yi ñun daal li ñu koy def ñaanal ko yàlla rek mu génn ci lu mu nekk teguwaat ci liggéeyam. lan moo la gën a marqué ci moom parce que marqué bi boo ko déggee waali mës na def loo xamante ne metti na la wala waali mës na def loo xamante ne neex na la comme ça tey waali lan la mës a def ci àddunaam ci loo xamante ne yow yëg nga ci sa bopp ak loo xamante ne mës na ko def ci àddunaam nga ne man waali lii mu def nii tey neexuma loolu am na non mosuma gis lu ma naqari ci moom ndax xam nga ku bari wax est-ce que du li nga ko bëgg rek moo tax non xam nga ku bari wax rek après di nga gis ay défaut wala nga gis lu la kii dëgg la mais waali boolewul dara ki wax comprendre nga naw naa ko ci loolu bu baax waaw naw naa ko day dégg sax benn moo ñu indil ko ne ko diw moo wax li mu ne ay waay diw dafa maa bëgg rek dafa xër ci man nga xam ne loolu nit moo ko mën daal ndeysaan waaw gor moo mën loolu macha allah comme Khadija ni mu ko waxee tey waali nekk benn genre nit boo xamante ne àdduna ñëpp boo waxee ñu ne waali comme li Khadija wax rek tey bu ma la doon laaj lan moo la gën a marqué ci waali waaw waali lu ma gën a marqué ci moom affaire la bi nga xamante ni c'est extraordinaire loolu mën ma koo imaginer loolu dañ ko doon gis ñeneen ñi yàlla baaxale ñoo ko daan def ñi nga xamante dañ doon dund l'islam dëgg ñoo ko doon def mais maar ñëpp xam na dëkk bi nu mu seeree nu mu méttee rawatina événement ñi jëm rawatina Tabaski nekk événement majeur xar yi waale dañu ci boole parce que ñun dañoo war a am xar bu ñu amul xar sax am buub incha allah xar yi loolu dama la koy yóbbal waaw loolu yow laa koy yóbbal bis boo jàkkaarloog Faramareen waaw loolu bu ñu ko jàllalee di nga ci am ndax man bi muy Tabaski bi passé bi ñuy kii xar yi fa nu mu tuddati am di Moustapha moo ma woo maa ngi koy nuyu di ko ziar moom tamit si ñi ma njëkk xam ci Faramareen di la si la bokk am di Moustapha mu ne ma Khadija ñëwal xar yaa ngi fi mais ndeysaan bi ma ñëwee benn meer na ma Khadija yow Faramareen nga de ma ne ko waaw mu ne ma bu sa tur génnee nag ma ko jox ma ne ko aw yaay bu amul benn problème ma ne ko tey su ma waali ma yoon xar fi ma taxaw laa leen koy joxaat waaw sama à ma grande surprise ma am ñaari maire géwél yu ma dëkkal ma jékki rek gis leen ma ne leen fexe leen sama ñaari maire yi am de maa ngi ñoom ñoo bokk amoo sant nag parce que yaa Rasulallah maire yooyu ku nekk yóbbu nga sa xar sa kër te xaw ma ne sax jox nañ ne dama ko wax ba pare après ma dem ma jippi bi ma xëyee la ma maire yi ne ma Khady mujj nañoo am ma ne ko macha allah
kon loolu sant yàlla la te sama dëkkuwaay la ma ko def sama biir cité ndeysaan lañ ma ko defal cité bi nga def waaw kon cité bi mu ngi fi gën a am baat ndax waale ba léegi waale gisoo ak moom da ci baaxay faramaare mais ay nitam ñu ko gën a jege ñu ngi am dara ci barke waale mais tamit ci loxoy xadi kon affaire dafa garaaw man joxe xar yi muy joxe loolu day dimbale père de famille yu bëri dëgg la te doo xam ñaata centaine de personnes ñoo fay nekk ñaata centaine de mouton la fay gaare ci koom-koomu boppam billaahi te da ngay dee gars yi naan da koy def pour ngisal mais waale bu tëddoon bu guddi jël otom di ko taal di yóbbu kër ak kër kon xanaa 2 mois lay toog tabaski mënu koo def sax ndax ngisal ndax boo juddoo fekk sa yaay di dox si social sa papa di dox si social yow mënoo lu dul dox si social mais loolu foo mu def ko noonu ndeysaan gars yi canaliser ko benn 3 jours indi xar yëpp lu ku ci waay nekk sa wërsëg mu jël ko ci mais waale la muy def lu baax ci social du nëbb mu ëpp ka lu feeñ dëgg la kon Jama TV taxa bi ñu amoon ji nga xamante ne ni mooy émission bi mën naa ni jeex na ci Khadija parce que doyalu ma su ma sañoon damay xaabaabala moog loo borom mbuur nga xamante ne ni nag soxla nit mu ñëw dafa jafe te woo nit kar rek dama laa bëgg a def loolu nangam Khadi bi ma ko waxee ba tudd faramaare ne barki Cheikhul Khadi dane ma nay tay minu laa ñibbisi dane ma nay tay boo ko defoon tay ma jël oto jóge mbuur def si ko delluwaat mbuur ndax waale rek laa bëgg nga wax ko sa seex sa doomu nay sa ménageur sa xarit ñu jël lépp yombalal la ko kon ñi nga xamante ne ñi ñu ngi la doon seetaan ak faramaare ni ak sa doom day lan nga koy wax waaw moom moo ma dooleel ndeysaan waaw moo may poussé si yu bëri moo may jàppale si yu bëri dama koy sant dama koy gërëm waaw di ko ñaanal nag heure ménage laa koy wax ndax moo ngi soog a dugg ci affaire yi waaw te xam naa ne jabaram nopp na ko am na sens yàlla naa am ku ma nobee noonu yàlla si tur day Anna Sarr dëkk bi yëpp dañu ma doon jiiñ Anna tafaat mais léegi waaw léegi sama niveau raw na bu aw bur këram day Anna Sarr yow day Anna Sarr da ngeen war a xamante doo ko réccu de ba may jóge Mbour sama jeeg boobu dama koy xam te am na nu muy demee sax duma wax parce que wax baaxul borom teraanga mais day Anna séntu macha allah maa ngi ñëw sa kër ak man ceeb dama daa bi dem escanté na ma saa ma toogee fii ci plateau bi nag dinaa la bàkk sama jeeg bi tubaar fa kàlla séeri Khadija borom ceeb bi nee nañ ceeb rek ngay def te damaa bëgg ceeb ma damaa bëgg ceeb bu weex di am su rek bëgg ñi daal di koy pétoo di nuyuwaat sama waa kër waa Faramareen yi international Torodo maa ngi nuyu ñëpp suma limay dimay juum waaw jël naa luyo bi teg ko ci loxo soxna jaar mu jàllaleel ma ko waaw Babs Faramareen international tamit maa ngi nuyu tamit groupe boobu 221 waaw nuyu naa ñëpp ñoom wës gars yi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen bëgge ndax ñoom tamit dañ ma gis rek bëggal ma seen bopp billaahi staffu waali bi defaluma leen dara mais dañ ma gis rek bëggal ma seen bopp te yàlla tax macha allah gërëm naa ñëpp suma limee damay juum waaw di ziaraat sama yaay booy bu baax ñas Kumba Abdallah nu ma mel moom la ndax liggéeyu waaw nuyu naa ko bu baax ziar naa ko mooy sama yaay mooy sama sëriñ saa yu ma yow maa ngi koy ziar di ñaanal sama papa ji yàlla na yàlla woyofal suuf si kaw waaw moom ak ñam fa fekk ñëpp papa Thion nag mère Diagaak waaw suñu sœur bi moomi waaw ñoo ngi ñaanal ñëpp amiin waaye yal na yàlla eggale ñaani ci ñoom ci barki Cheikhul Khadim ndax nag ñoom ñi dem seen ñàkk fayda yóbbuwu leen ñun ñi fi toog suñu fayda bàyyiwu ñu fi yàlla mooy xool rek parce que nag tubaar fa kàlla yàlla na yeex waaye du jaas kon ku gëm ne du jaas rek di nga nekk ci loo xamante ne nii mooy li ñu mën a wax di nga jëf loo xamante ne mooy li mën a wax loolu lan ngay tàggoo sa ñi la doon seetaan ménage sama maquilleuse maa ngi koy nuyu Issa Seck moom tamit rakkuwaali Seck la macha allah gis nga li ma def macha allah sa émission bi ngay jëm sama mag a tax nga dem fa maa lay defaral macha allah moom tamit mi ngi amoon sant nag di def lu rafet macha allah Issa maa ngi koy bëggee bu baax ndeysaan waaw man xanaa di sant sama yaay moom moo indi ci àdduna man yaakaar naa sama yaay xorom ak suukar la moo wisee parce que bayra bi temps yi nag yaay sax na Fall Njaga Yaar ma Fall temps yi suñu yaay niveau bi damaa gën a xew di kontaan si ñëpp di nuyu samay xarit rawatina Dakar bi nga xam su ma fi duggee du mu tëpp waa Médina waaw ñoom Rasoul Basoya buuba ñoom ñëpp Mariama Fatoumane sama rak xol rawatina fi nga xamante ni moo di Géejawaay di nuyu ñama fa yarandool ñëpp dellu nag fi nga xamante ni sama fief mooy Saly du nuyu waa Sénégal Bijouterie ki di góor a ànd ak bii sama gars yooyu noonu du nuyu ki nga xamante ni moo ma jàppale taxawal ma ki nga xam mooy Sow jantal Mara doomu day mumu PDG kooku ñëpp lay taxaw artiste war naa ko xam sax borom Tiwaawan kookoy Sow damaa bëgg nag Sow da jàppale sama jigéen bi caare Sow mu ko war a xam waaw da nga ko war a xam da ngaa war a xam baax liggéey da nga koy xam yow dañoo war a xamante
parce que sama xarit bi nag ak sama góor war nañ maa war saw waaw di nuyu sama dañuy dem Petit Côte di nuyu sama percussionniste yi nag ki nga xamante ni moo di Omar Gueye Aziz Ngala Mbaye nga xam seetaan nañu ma benn yoon sama Ndeysaan. artiste bi Assane Sène di ko bëggee Macha sama Allah. xarit yëpp may àndal ñi nga xamante ni mooy Modou Mané Modou Mané la grand ñaancoo Lamine waa neex matulaa maa ngi leen nuyu yi nga xamante ni Mbour xam nga période kankurang yi ñun ñëpp association yi lañ bokk Dëgg la. dañuy yëngal dañuy yandaa dañuy sóoru baa Macha te nag Allah. sama jour mariage la fin avril nee na dinañ ma Incha may Allah. yandaa bu toj loolu dama koy Incha Allah. Du yomb, du yomb. loolu dama koy damay indi télé caméra bi indi yëpp dañ koy def direct incha allah bu neexee suñu sama doom nday Omar Diobo moo la dégg nge Omar Diobo borom hôtel bi nga xamante ni lu mu toggul baaxul la grand Ndeysaan. cuisinier Macha te incha allah boo ñëwee Saly dina la teral kon jeex na di nuyu ñëpp kon Bu pare ñu ma teraanga. te pare table bi parce Macha que Allah. maa ngi nii damay jël oto faay reer see Incha Allah. bu neexee yàlla may gërëm ñëpp di ziar ñëpp ñi nga xamante ne ni ñu ngi seetaan Jama TV chaque jour ko jëfee ma invité woon nag tubaar fakkaala faram marraine bi ak góoram xaritam seexam càmmeñam di leen wax ne leen maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp fajjow bëggee naa la maa ngi nuyu tubaar fakkaala maam jaara bu sa faal comme nga xamante ne social rek lay doon maa ngi nuyu tamit tubaar fakkaala sama rak sama xarit Aïda Niang bëgg naa la ziar naa la taalibi sëñ Babacar Sy Lo kon ñu def noonu beneen émission beneen Faramareen ak keneen ku may invité mais xam naa ne du mel ni bu Khadija parce que loolu yombul bëgg nit mosoo koo gis mosoo koo dégg waali fexee la wër Khadija ngeen gisante macha allah. merci Allez, merci beaucoup. Fatou Wala